jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di Sénégal instant mbégte li ñuy am vraiment comme ni ñu koy defee saa su ne ku ñu jàkkaarloo du ñu ko présenté moo di Galaye Demba Galaye Talibé Bamba. ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi ñuy suivre avant ñu dugg ci waxtaan bi Galaye maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay mon frère suma xarit di la siyaar di la jox sa wàccuwaay di siyaar képp ku ñuy déglu di nuyu ñëpp rek ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan à travers Sénégal Instant di wax ni kenn ku ci nekk maa ngi lay fekk fi nga toog ne la jàpp loxo di wax ni ndigal jubati na ndigal jubati na te murit ndigal bëgg-bëgg Serigne Touba mooy bëgg-bëgg Serigne Mountakha te mooy bëgg-bëgg taalibe yi mooy bëgg-bëgg Sëñ Modou Mbenda kon nan laxasaayu war rek te jaajaayu utiwaat ca liggéey ba ku raw ci liggéey bi raw ci say maas fii ak fële kon Mbacke Balla ñoo ngi ñaan naal bi ñu intégré ko ci sa kanam ba yeneen ak yeneen daal di ñëw balay sa noonu laay nuyoo madame Mbaye yaayu papa Dame mu ndaw ak sama voisin yi papis bi ci kaw papis bi ci suuf Abdou Karim Khady Maymuna Moodu borom këru Munaas ak suñu yaay ji fii Oumy Gueye ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax a baax di nuyu Baye gi laay Mbay suma mag suma idole mais pëj laay suma xarit artiste pertinente dafay woote fee ci la Poète le 14 décembre ñu ngi fay invité ñëpp Galaye Talibam pëj laay man sa frère sa xarit maa ngi ñëw noonu la ñuy bëggee tamit képp ku ñuy bëggee rek di wax ni bu wax ji jubee suñu borom la bu dëngee it ñu xam ne suñu jëmm yi xeebu yi la Acam Cuus ca Almadi maa ngi koy siyaar bu baax Elmo ak Baysal ñooñ sumay rek la ñu waaw met Fall burki liñ sopp Pamma ma Fall ñu leen di siyaar waaw dafa ko seet si woon ñu waxtaan noonu ci ay ponk yu am solo vraiment depuis mën nañu ci combat Modou Lo bi ak Siteu ba mu taxawee ak léegi combat bi jeex na ba laay recours yi dugg na coow li bëri woon na ci loolu ginnaaw CNG nee na jox na ki nga xam ne moo di Modou Lo victoire bi est-ce que am nga ci la nga xam ne mën naa ne moo di mbégteel. waaw félicité Malick Ngom d'abord di wax ni la ko sénégalais doon xaaree mu ngi ciy dox te yàlla na ko yàlla oyofal yéen bi gis nañu aussi tamit Max Mbergane ne dafa defaat appel mais ba tey man jàpp naa ni dëgg la li leen yoon may la quoi mais nañ jox CNG bi cër lu tax ma ne nañ jox CNG bi cër àdduna teg nañ fi suma juumul docteur Alioune Sarr làmb di coow ba mu jóge fii teg fi Bira Sène làmba manko ne Malick Ngom moo nu doy kon jàpp naa ni première sortie grand combat royal ci Malick Ngom bu attee lii jaratul ak lu làmb di def ay appel li nga xamante ne nag yaa taxaw jaayante ne nañ ñu ko jox def naa ni jàppale ba ci yow la war a njëkkee Siteu Modou Lo noonu la waroon demee Siteu de mérité wul Modou Lo de mérité wul ginnaaw bi dogal bi di woy suñ borom mooy maye man jàppoon naa ni wax jooju jeex na bañ nekk ci yeneen combat yi ñu war a préparer. donc déggee dafa mel ni dañu ne gars yi dañu xaw a manque respect nga xam ne moo di CNG bi la. waaw parce que bu joxee ñu ne nañ appelaat. damaa jàpp ni wax ji dool te li may faral di wax VAR fekk mu ngi ci biir làmb lu VAR bi annulé aussi na ko làmb annulé quoi. waaw ci sama gis-gis. waaw parce que VAR bi pour wane la quoi. CNG VAR la ñuy andi. xam nga tey recours mun naa dem sama kër. coupé collé ay nitu internet lañu. jël sa image dëpp ko ni mu ma neexee teg. parce que xarañ nañ ci loolu. mais CNG VAR ba mu yor lay utiliser. kon VAR boobu moo ko doy. ba boo indee say affaire dina ko xool déglu la. mais tamit nañ bàyyi xel ni monté vidéo am na fi. jël Modou Lo dëpp teg ko ci kaw teg Siteu ci kawam yomb na. ñun xam nañ ko. jël Modou Lo teg ko ci kaw Siteu yomb na. jël arène nationale dëpp ko. non féeteel sa bopp bi ci suuf. supporters yi tiim la. mun nañ ko. lépp dañ koy monté quoi. kon aussi tamit man VAR bi daal àtte na wala ñu éliminer VAR ci làmb. kon nañu jàll ci leneen daal. waaw ci sama gis-gis quoi pour làmb. prochain combat Modou Lo ñaari adversaires yi rek la su fekkee li mu waxoon ma nga ca. mooy Modou Lo dafa ne du may revanche du ñaan revanche. samay rakk laay may sens. rakk yi kenn du ci génnee Sa Thiès. xëy na combat mag Reug Reug Émile François Gomis moo tax du yomb. ndax du mën a may jàpp naa ni du mën a may Reug Reug sens. te Franc nekk ci kanamam war a dajeek Reug Reug. mais Sa Thiès aussi Tapha Tine
ak Modou Lo combat la parce que bëreegul ak moom ci VIP yi. mais Sa Thiès su Modou mayee ñetti xale yi sens war na ko mën a ñeenteel quoi. mu bëri ci ay nit ñu naan Modou Lo bëree ku ci mel ne Laye Gothé sa kàddu yooyu nan nga ko gisee. waaw xam nga Laye Gothé bu Thiès mbër la te li mu defee aussi tamit mbër la. parce que mbër boo toogee benn jamono kenn déggu la. Laye Pythagore ko mujjee fekk Thiès daan ko poulain wu Modou Lo la. kon pour Laye dellusiwaat ci làmb su ko neexee mu ne Modou mënul bëre. mais magam bi mu ñëwee Ndakaaru Modou Lo lañ ko doon jaawaleel. wax jooju law ba dafa mel ni est-ce que gënuñu koo jiiñ Eumeu Sène. parce que koo wax mu ne Eumeu Sène nee na Modou Lo mënul bëre. waaw d'accord Eumeu Sène su ne Modou Lo mënul bëre man àtte boobu dama koy bàyyeeg waa ñi ñuy seetaan. parce que defe naa ni combat bi àdduna nangulee mën bëre Modou Lo Eumeu Sène bu njëkk ba la. jël nañ fa tànk. mbotante nañu. xeex nañu. Modou Lo tegal ko siège. deuxième combat bi du ma fa lim mën bëre. dóor mu daanu la. léegi nag loolu moom public bi va juger. ah mais non xam nga tey su ma la nee mënoo cadré. da ngay génnee image bu doy waar ci man. ñii seetaan buñ dee ay nitu dëgg rek dañ ñuy àtte. ah image bu rafet bi ñu may defal. ma ne mënoo cadré. wala Dakar RSA seen cadre baaxul. te sama image dafa rafet. ñuy seetaan war nañoo àtte man ak yéen. kon daal askanu làmb war nañoo nangul ki nga xam ne moo di le roi des arènes. waa ci ñaari fànn. waaw wala ba ñett. muy ban mooy bi ci njëkk mooy dañ ñëwoon matul mbër. moo du ñëw ba doon roi des arènes. loolu yombul xam nga ku nu xeeb. nga ñëw wone ni nit kenn du ko xeeb. kon coobare suñu borom wala dogalam feeñ na fa. beneen bi mooy ci 1 an. la Modou teg 3 fois couronne roi des arènes ci histoire làmb mësul am. kon lu mu tardé woon ci làmb fay na ko. tey bu Modou génnee ci Siteu. coow li baree nii te mu duma Ama daan duma Boy Niang daan. kon combat ba Modou moo xeex moo bëree. ba yàlla dogal mu am ndam kon nag suñ ne des na beneen xale muy Sa Thiès kon Modou c'est le meilleur. kàddu yi Sa Thiès yëkkati dama Modou bu ma ko fekkee dama koy fàqatal dama ko fiy jëli dem sama yoon loolu noo ko gisee. Émile François Gomis maye na fi ay heure ak i seconde. tegal na Eumeu Sène Balla Gaye Ama Baldé. Ama moo daan Gris Bordeaux daan ne François Gomis mii di balbal lu jox leen ma ko man Amadou Baldé. loolu waxi làmb la rek. c'est normal Sa Thiès wax lu raw loolu. parce que dafa soxla. jàpp nga ne Sa Thiès war naa mën a sonal kii di Modou Lo. waaw ba koroog arbitre di génn seen diggante. waaw Modou moom fi mu ne nii. kuñ ko booleel ci làmb. fii ak arbitre tàggalewu leen yëkkati sa loxo. duma gëm ni mën nga ci moom dara. parce que da ko wane tamit aussi quoi parce que mooy VIP bi njëkk taxaw jël ci xale yi daan leen. Balla Gaye de lu waay gàtt dégg xam ni benn xale la fi bëreel mu daan ko. Sa Thiès yan avantage la am. waaw Sa Thiès gaynde la. franchement gaynde la. lu mu ñàkk ëppale ma ko xañ. waaw ramba xam. mais Sa Thiès mu dëggal boppam dongali dox ci kaw mbër. lu ne mën na koo am. waaye Modou Lo ndax mbër dina dox ci kaw mu jik ko. donc boobu sénégalais waaye ngi laaj làmb jooju. waaw te Sa Thiès sénégalais la. waaw Modou sénégalais la. te sénégalais yi ñoo leen seetaan. ñoo leen supporté. ñooy dagg billet yi. li sénégalais yi bëgg jàpp naa ne moom la ñuy bëgg. parce que ay sénégalais lañ ñoom it. waaw non Sa Thiès am na vivacité bu war a mën a sonal Modou Lo. Modou Lo waaw si saa day bagaar de riz aussi. day bagaar bu metti non déggoo li ma la wax. Modou cere càq la. wallahi boo tàngalul ndox lu bari ba sotti ko ba jàpp ni nooy na. te sax doo sotti ndox mi rek lekk ko. xam nga cere càq neexut a consommé. bu nooyut da lay fatt. boo tàngalee ndox def ci di nga xaar ndox mi sedd. waaw Modou moom cere càq la nekk lu fi kenn koo xamante ne lu sedd nga fay war. ci bëri ci lépp. waaw ci bëre Modou Lo gis nga Modou Lo ci Eumeu Sène laa gisee sax li mu bëre ci mbapat tuuti mu andi ko. mais Modou Lo bi ñu koy topp ci mbapat noonu mu nekk booy bu ndaw di def zulu tintin. temps yii Modou da daan wër lii lépp bàyyi boobu bi ne jubbu fii. tintin xam naa tintin boo xamee da nga koy gis ni mais wët boobu moom xamoo ko. dañ daan wëtu nii def ndel bàyyi fii karaw. Modou noonu la daan def bu ñëwee doon liital booy. waaw taxaw naa mbapat boo xam bi mu ñëwee dañ ko ne demal ci xale yi. waaw boobu su ma juumul Pata suñ benn xarit ndeysaan bu ñuy wax Pata. moo daan Ouza 2. waaw Abdou Khadir Mbuub daanoon fa got su ma juumul moo jëloon final ba. waaw boobu got xaw ma magu góor a soog la xaw ma ndijaayam. got ma nga ñuuloon kukku waaye. nekkoon champion moom it. waaw loolu terrain boo wàccee descente bi romb ginnaaw ko ñoom Moussa Dioum yàlla na ko yàlla yërëm sama waaji ndeysaan Moussa ci booy mel ni kuy génnaat dem inte 11 bayal boobu jumaay murit moo fa nekkoon lañ daan wax fa lañ daan jullee tabax si fa la mbapat bi amoon man mii ciñ takkoon gémb laa bokk waaw mais nag
man jàpp naa ne daal Eumeu Sène su ne Modou Lo mooy bëre public bu Sénégal ñooy tontu. Laay Goote magam bi muy ñëw dañ ko doon jaawale Modou Lo. Modou Anta. ak Laay Goote bokk ndey ak baay dem naa ba Thiès fekk leen fa. jël ko moom waxtaan te Laay Goote moomu. moo war a nekk champion Thiès. ndax bind ma nuru na ko. ka doon champion bu mënatu koo doon. muy Saafi. moo dàq bëre ci Thiès waaye Laay Goote tey yor na physique gu mbër yor na jëmmi mbër. yor na xadaru mbër. na def boppam mbër. xam na ma bu baax sama frère la xam na waaw. ayca dëgg laay am na solo loolu dañuy jëm ci beneen ponk jóge nañ fa la nga xam ne mën naa ne moo ci doon Côte d'Ivoire doon fa ay suñu yenn ay seen mbëru sénégalais doon fa doon amal ay jàmmarloo yu neex loolu ku ci mel ne Ada Fass ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen déjà ñoom seeni victoire naka nga ko gisee ak mbégte bi lan la avant ñoo jàll ci yeneen ak yeneen yu fa xew. waaw félicitations à Ada Fass ak Serigne Ndiaye di courage Petit Lo et Albouri. Albouri Petit Lo nañ seetaanaat combat yi xam leen ñàkkloo lu dul dara lu dul wéq yi kese la. Ada Fass daa ñëw résumé combat am ci vite fait Serigne Ndiaye. Albouri ni Serigne Ndiaye def waroon na koo def Birame Penda Ndiémé ndax njool la moo ëpp doole ki mu doon dajal moo ëpp gabari Serigne Ndiaye bi mu ñëwee loolu la utilisé. Ada Fass ci vivacité bëri la andi. dóor waa ji takk ko gañe ko félicitation. dem bi nag rafetoon na trop. neexoon na lool. Làmb la Sénégal lañu yóbbu woon. Omar Kane Reug Reug buñ ko fi jëlee yóbbu ko te mu nekk champion du monde war a dajeeg fils de De Gaulle surtout Cheikh Yérim Ndoumban bi. gis nañ fa la de guerre Ada Fass aussi. may wax ni Modou Anta. sans frontière. suma frère suma xarit. Modou maa ngi la koy ñaan ci barke Seydina Mohamed lu yàlla amut. mënoo koo am. Modou. wolof nee na ki ne ci kanam rek lañ naan fëggal sa ginnaaw. Modou ngir yàlla bàyyil tontu. ndongo daara nga jàng nga te Serigne Touba nga doyloo. doxal ci ilham jàmmeel wara. Modou Anta man Galaye Talibé Bamba wasin naa dong laa déggul ci internet. dama la koy ñaan en tant que frère ak frère te jàpp naan lu mal ñaan nga may ma ko. Modou bu la nit dabee dóor la sax barke Seera Fall bul gestu xam ne yaa toll noonu. kon doonal aji jéggalakun. waaw bul tontooti man loolu laa koy ñaan quoi Modou Anta parce que dégg naa benn vidéo am sànq. mook Abou Sefa. man boog personnellement quoi. su ma sañoon ñu bàyyi tontante. parce que amul sens quoi. waaw beneen bi mooy dina am tamit lu ma fa wax loo xamante ne ni dégg naa baatu tournoi foofu Eumeu Sène wax ko ak ñoom Balla Gaye tournoi bi bañu ma ko man Talibé Bamba. mais dama koy poser ñi ñuy seetaan ndax li ma wax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa. Modou Lo daan na Gris Bordeaux 2 fois. wala déet. décision arbitre ak wëlbati gàng. daan na Eumeu Sène 2 fois. wëlbati gàng dóor mu daanu. Balla Gaye daan na Modou Lo 2 fois. Bombardier daan na Balla Gaye 2 fois. Modou Lo daan na Lac de Guiers benn yoon am ak moom sans verdict. Tapha Tine mësta bëreek Modou Lo daan na Bombardier 2 fois daan Eumeu Sène benn yoon léegi nag comme Modou mooy roi léegi dama bëgg tournoi bu dee am. Lac de Guiers 2 solo na fi tisetu Gris kaay ñu bëree bul ma ragal. nañ jël Gris Bordeaux. Balla Gaye 2. Eumeu Sène. Lac de Guiers 2. Bombardier. Tapha Tine ñu def tournoi ñoom. ka fa génn roi bi may la sens. defe naa ne loolu moo gën a jekk tournoi. voilà non si parce que Modou mooy roi nañ ko ko nangul. léegi nag comme ñoom daanante moo am seen biir mënante amu fa. parce que boo xoolee li Modou daan 2 fois ci biir foofu moo ëpp. Modou 3 défaites la am. Balla Gaye ko daan 2 fois. Bombardier daan ko benn yoon. mu daan Eumeu Sène 2 fois. daan Lac de Guiers benn yoon. daan Gris Bordeaux 2 fois. ah. Balla Gaye daan ko 2 fois. comme Modou moo ëppale ci 2 fois yi moom na taxaw xaar leen. léegi ñoom ñooñu sénégalais ndax jellul ñu def tournoi. Modou xaar leen ku pare mu may leen sens. mais Modou Lo Sa Thiès Modou Lo Tapha Tine mooy combat bi ñu war a wax. parce que looloo fi ne te jàpp naa ni kuy mbokk Sa Thiès. war nga koo jàppale ngir mu bëreeg Modou Lo parce que Sa Thiès toll na mu war a lekk xaalisu làmb te su bëreeg Modou Lo kase bu dëgër mën na fa am. non kase bu dëgër sax après leneen li am yàlla la quoi. waaw.